السلام عليكم بوك جونيتي، السلام عليكم بوك طالبين. ني شار كين كوس ناس كتير ما كتنتم. تاي دي نك نيجي بير خلكم. نو نك في سينكيب إيرشو بو خامين. دار خلكم برد. نيو خير بشت أك. دي كده فل نو سين ساري. سين دام نيو باي لانغ نيو. ونو في دينو تكشو بنجك. دلا لايت لانغ خام تي. خلكم برد. إنيشاتيف بيو أم تي. جوك. opté né dañuy defal ndaw serigne salif yi nga xamné ñom la fi serigne bi bayyi nga xamné chaque at ñom dañuy ñew jël seen ñak ak seen doolé ak seen lepp ñu téralé ko nongoy serigne salif ñu bayyi la ngeen nuyu té tam ci laaj assalamu alaykum ñoo ngi leen di nuyu di leen siar di wax jërëjëfëti serigne salif di wax jërëjëfëti serigne salif di wax yalla nañu yalla fayal suñu jambar ci serigne salif di siar wa xel ko mberne di siar xelkom tv di siar sunu jeurin di jambar ci liggey serigne salif bi di ko beug serigne salif di la siar nga yobaleel ñu sunu siar ndax tay yaay donay cheikh ibrahim fall fi ci jotaay bi ba nopi xam na ni seigne abrahman fall tilala moy sa wajur te ko ne xam na ni ci soldar yi serigne salif defar ci la bok ndaxte cheikh abdou rahman fall tilala da am ñaari may yu ko yalla defal bi jitu day cheikh ibra ba nopi liggeyal doomi serigne touba ba nopi nga ñew jëmmalat bis bi ñu nekk ci tolub serigne salif tol bi nak di tolub yermande bi suuf sunu barkel di suuf so xamne da bok ci suuf yi sun borom di nangu ëlëk seen jëf ndax ma sey suufé moy yalla ma sey soufey xare ma sey soufey tour darete waju bax ba nopi kiko mom di domi seigne touba defi jangale defi yar defi tarbiya ñu gis ni yow mi bok ci xel kom berde ñu di berne lo nga daray yow jaarul nga fi nekkon ak serigne bi fi ana tay lan la lay rappeler ci say jamono ak bi ngay dugg ci biir xelkom ni len nongo daara yi accueillire ak seen xéet xassida waaw moy len nan serigne bi amul tanki gannaaw tanki kanam rek la am ndax ñun binu fi ne li amu fi kon bu serigne bi woto melne tay la gëna neex kon serigne bi lam manon demb tay la ko gëna man ba nopi yeg yeg bi moy ñun xelkom berne bu ñuy dugg ci ci daara ji day fatali ñi xam demb ni serigne salif way dugg ci ci daara ji ndax serigne bi sa yu ma sa japp war fe ñew ba nu xey ni serigne bi da fi ñew nit xalé yépp dañuy genn ci télé bi tok diko téru ngir nam guñ koy nam ak xéñtu guñ xéñtu jëmmam ji ak yërmandeem ji nga xamanteni da ko ëmbaloon dongo yi ngir ciofel gum amon ci ñoom kon sunu déggé xel kom berné di ñew tay ñew ñewinu serigne bi moy ay berné ya serigne bi da andi xam serigne bi bu da jog di ñew da nan nan ma jitalel xewal yamay begalé sama dongo yama jëm ndax ngeureumal serigne touba la ni sakku te ma yene len ko kon su xer kom berne di ñew jital ay jewrin and ak xewal xewal yoyu da nañu fatali ni serigne bi fatte wuñu te tagat na yenen mourid yu ko teyel ginnawam ñu gis ni manam yow jewrin nga ci biir xel kom berne waye nekkon nga ak serigne salif sa digënté ak serigne salif lan la won waaw serigne salif manam daf da wax nan ni may def ba defar nit teud nelaw momako gëna yom mo daal ne waye defar da laaj taxo ndax serigne touba mi mom defar moko tek sama loxo daana wax nan yeen ñi ci sama daara yi bu leen xeb ñi nekkul ci sama daara yi ndax ñew fi taxul nga gën kenn ñak fi ñew teewuta baax mu ne defar na ñoo xamne ñoo nga ca école nasaran ya te gën ñi ci biir daara yi mu ne ndax sama defar sun borom momako defal te def nako ci jawu ji mu tim ñep kon serigne bi da doonon aji defare ko xamantene ab defaram da ko yaatalon jëme ko fep mom serigne salif digënté serigne salif ak nongo daara yi lan la waaw serigne bi da da wax na nit bala nga ko mëna defar da ngay wacce sa bop ba melni mom moni ndaxte defar dafa yombul te serigne touba daf mako jagle mu nit nak boko beugé defar dang koy fekke ci alam ne serigne bi woyofalon na jëmmam ji ba xébul kenn
no meuna mel seug bi man na la dalal te cheikh lu wul won kenn te dawul won kenn waye kumu lekkalol bu la baye rek fo jëm ñu xamne nit pire la defal seug salih non la da defal ñu gis ni njabootu seug tuaji ma sha Allah waye bu ne borom yermande gi rek xel yep day dal dacc seug salih waaw seug salih dafa yag am yermande ba sun borom jaglel koko ndaxte bi nga xamantene ganena jamono fa jaarim soxna fat jaxate neena seigne salih ci ndawam la xamene dina doon seigne touba ndax bi muy tollu ci atu tank bu nit massa touri xewal sax mu touri xewal kon koku yermandem da ko ñewale ci kaw fof ba nopi soxna fat jaxate neena tabe gi ci seigne salih bamuy tout tank lan xamone ko tabe lay doon ndax xarmi nu ñëk duggal ci magalu touba moko jox seigne touba addi ndax ba seigne mon moussa wote magal gi fa ndiarim da daldi yëkëti lam am lepp mélange joxat ko seigne mon moussa ne ko bako seigne bi diglé dé ya ci manon bim ñu ko fi bayé lé ya ci man té yaakaaruma ni kenen dana la ci man ba bis fi kon mom seigne bi ni mel da ko juddo ñu gis ni ndaw yi nga xamné tay ku juk ni ay salihan do wala ay salihin té amna ci ño xamné féké wu jamono serigne salih yow mi féké jamono serigne salih dañ jotaay ak mom lool lan la lay def bo xeyé gis ndaw yi nga xamné féké wu jamono serigne salih waye dañ ko bëgg ak gëm boole ci juk di joxe sen alal ak diko liggé lan la lay def waaw bo gisé ñu né défar défar bu la yalla gëreumé té yabal la ngay défaré sa ginnaw moy man sa kanam ndaxte serigne touba ñun ni ko gëm fekku ñuko ci kaw suuf waye tay lañ ko gëna bëgg serigne salih ñi mujjë judd ñoonu koy gëna bëgg ngir limay def da ko def ci suuf ci ku juddoti rek dang ko bëgg lolu sun borom ko defal ndax day dugg ci askan set ke ci ñepp ber set ke ñepp won ginnaw mune ko tias defar ko bu delo di seenu sak te dun ko saña bac lol seigne salih way defare non ban kaddu soñe ngay jox ni nga xamni yena bokku ko len xel kom ber waaw wa xel kom ber ne nak dano tege ci yoon ndax kunu wanu yoon ba nopi jitu la do jadd ndax kala jitu rek ngay tek ba seigne salih lu ne nit man nako defal bam dess len muy dundalal ko njabotam da da wax nan lune man nako santane waye li sama njabot di dundé muy sama daara yi ñak la wo dama jaayante makoy defal seigne touba kon bu fi bayiko ñu bari amuk tit amuk jaaxlé mu tagatat ci biir ñi mu defar ñu jël seenu ñak di ko dundalal donga yi kon xel ko berne liggey la bu seigne touba nang bi serigne salih demé ci ba digënté 2007 ak légui yow mi nékkon ak mom est ce que doula arrivé nga tok ba ben moment am ben affaire bu xew rek sa xel né yex ci serigne salih ak lan lay do waw waw chaque jour day am ndax serigne bi da jitalon lu bari lu wara am ci aduna ba bo nekké ak mom danaka yu ci bari da koy doxé yo xamantene da lay leer ni bu ñewulit da nga ma sa dem ba tek ci sa bëtt ndax da na wax naan sama daara yi dund bi da met na lool waye day diir bu gat da na ni war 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 bu ñepp xamne war waré na ndax ku da réré ciép di añé ñalang wala la xup jaaxaan di tangal ndox nonu rek akum xexaw tay nga dem bay naan café di naan méw di nan ataye ci dara ji di lek mburu mu bes kon lam doon wax nan ku muñ rek moñ kon serigne bi sayu dara ji nexé wala ñu gisi xéewal rek sun xel day delu wat ci muñ gam doon jangale ni ku muñ da nga ma sa moñ aw lolu fatali ko la te tamit daana wax nan dimbu de metti won waye bis bu nexé dootu metti ndax li tax dootu metti moy yalla sa borum dimbal na ma ba dina defar ño xamne sama ginnaw sama ginnaw danan ko motli samay mebet te motli ge mebet jeru sax misal mu sori moy len ci jeurin
son la ne wajurum yep ay tidiane la bok ci fu bax ndax ku ne xam na ne serigne touba ak alhadj malik kenn mënu leena xajjal waye serigne touba fo gis amna fa alalam ngir nim jaare ci werr yep ngir barkel ko waye fu mu gis alalam da koy ñot di andi ci bopam ba nopi diko leggeelo kon serigne bi mom sa su ne ak waxtu wu ne jëfam kanam rek la jëm ndam ñu lay jaajeufal ak sant ñu ñaan nga yag ci lool ci alal bi waye ñu yag teew bi xalkom di liggey serigne sall ñu ngi lay ñaanal te di sakku nga ñaanal jere jëf sen ndam amal jamm ak borom bi sam inshallah.